koo atte jàppagunu nag bés am na ci itam yenn ci ay charge yu nu tegoon ci ndoddam yu nu daal di wàññi Bamba. waaw léeg-la Madior yaakaar naa sénégalais yi. ñu ci bëri ñu ngi fàttaliku ay mbiram. ñu tegoon ko loxo nag ci loo xam ne sénégalais yi sax après lañ ko jot a découvrir parce que xamoon nañ ko moom rajo bi di Safir FM. ñu bëri aussi jot fa jaar. mais derrière ça dafa yoroon benn pépinière. tuddee ko Kër Yërmande. miinu loolu nag chaque fois mu ne xale bi maa ngi ko tuddee personnalité bi ba ñu bëri également miinu nañ ko à travers ça maintenant nag. ci loolu la amoon benn jafe-jafe ak benn soxna su fa ñëwoon doon jël xale mu ne ko foog nga delloo ma li ma ci def. et par la suite bi mbir mi amee ba ñu plainte am si bi police ñëwee aussi gis nañ ne kat li daan xew foofu c'était extrêmement très grave parce que d'abord ay xale yoo xam ne nee nañ ñu ngi nàmp te xale yi koo si gis sa yax yaa ngi ci biti xale yoo xam ne aussi dañ leen suul te du ñu am kayit. ay dem nañ sax ba découvrir que ne danaa jël ay xale yu ay jigéen yoo xam ne dañoo nekk en état di leen wasuloo ci benn li nga xam ne moo di ay kii yu mu amoon. et bi loolu amee aussi je pense que moom tegoon nañ ko loxo mais tegoon nañ loxo aussi ñi nga xam ne ñoom loon li nga xam ne moo di liggéey à l'époque le procureur jëloon ay charges yu 10 certainement yóbbu ko li nga xam ne moo di mandat dépôt et que dossier bi nag mu ngi woon toujours en instruction et d'habitude dañuy wax ni en matière li nga xam ne moo di criminel foofu amul li nga xam ne mooy délai de prescription wala amul li nga xam ne aussi mooy délai boo xam ne quand ci la enquête bi war a yem maintenant nag tey li ci bees te les échos yéen kaay daal di ko xamal mooy que dossier bi dafay transcender ba ko ci dossier li nga xam ne moo di criminel dem ci wàllu correctionnel donc c'est le juge également qui l'a justement li nga xam ne moo di annoncé donc mën naa jàpp ne c'est un ouf de soulagement pour ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf parce que bu fekkoon ne li ñu ko doon toppee à l'époque la ñu téewoon ba tey jàppal ne chambre criminelle la ñu koy daal di jugé et su boobaa peine bi aussi li si gën a tuuti peut-être dina ko wax compliqué ci moom maintenant que comme que nag am na yenn charge yoo xam ne jot nañu koo daal di yëkkati wala jot nañu koo daal di bàyyi am yenn charge correctionnelle on peut peut-être sentir que dans les jours à venir moom kii di Ndella Madior Diouf mën na dem ci en jugement ci tribunal correctionnel bu ko defee ñu mën ko daal di li nga xam ne moo di àtte pour xool quel sera justement son sort maintenant je pense que maa ngi doon ko wax ce matin bi ñu fi toogaatee mooy xam nga lii day wane rek manque de vigilance bi nga xam ne suñu autorité amoon nañu ko parce que Sénégal gii ñu ne nit mën na fi ne di jël ay xale yor leen xale yooyu du ñu lekk ba suur xale yooyu du ñu naan lu ñu ci ay conditions yu baax yemoo foofu nga dem jël ay xale yu jigéen yoo xam ne ñu nekk en état di leen wasiloo te amuloo ci li nga xam ne moo di kayit di jël ay nit jël ay xale di leen suul te doo am li nga xam ne moo di ay kayit loolu je pense pour man c'est extrêmement grave maintenant nag loolu aussi war na mën a tax suñu gouvernement yi gën a bàyyiwaat seen surtout le ministère de la santé parce que li nga xam ne moo di ci ministère am na et correct bi que Sénégalais yi découvrir quand même dañ ne lii naka la mën a amee ci après mais ñoom xam nañ ne Ndella Madior aussi à un moment donné amoon na ay linkam donc on le voyait parfois demoon nañ sax boo bëgg a doon li nga xam ne moo di candidat et cetera et tout ça veut dire que loolu amoon na fi maintenant nag tey mën naa jàpp ne lii boobaak léegi parce que ça fait presque 1 an booy xool Ndella Madior mu ngi ci li nga xam ne moo di kaso gi récemment rek bi mu amee décès dañu ko bàyyi mu dem am quelques jours delluwaat ci li nga xam ne moo di kaso gi maintenant nag peut-être que li ñuy waxaat rek wala li ñu constaté ci lii aussi mooy les longues détentions parce que doomu aadama aussi boo ko yóbboo ci kaso pour man war nga enquêter très rapidement bu fekkee li ñu koy defal moo def ñu yóbbu en jugement ñu condamné ko bu deful aussi ñu war ko mën a bàyyi mu ñibbi këram mais jël nit peut-être yóbbu ko 1 an ci kaso gi te boo demee certes sax pour le cas de Ndella Madior on peut dire que yàggul noonu pour 1 an mais te am na ñuy def 5 ans wala 6 ans wala 5 ans ci li nga xam ne moo di kaso gi et je pense que loolu c'est des choses yoo xam ne war nañ ci mën a taxawaat ba mbir yu mën a nekkaat dans les procédures normales. Dans les procédures normales jawriñ l'affaire Ndella Madior. Bon jot na pour ñu juger ko. ñu koy condamné ñu condamné ko. bu fekkee ni dañ koy bàyyi ñu bàyyi ko mais de toute façon scénario bi moom c'était un peu critique quoi parce que pouponnière du pour accoucher loo ay jigéen yu ëmb et puis du pour aussi jël bébé yi di leen tuddee ay star ak ay hommes politiques comprendre nga di laaj ay ndawtal voilà tu vois. lu ne am na ci réew mi. di garder pouponnière boo xamante ni état reconnaître ko. Entretien bi ak façon bi nga xamante ni noonu la ñu war a gérer xale yi. c'est pas conforme aux normes. Injustice bi dafa bari woon trop ci facette boobu. et puis bon tu vois yow tu te dis femme politique femme populaire tu vois et grande dame. Mais à la fin célébrité mais tu utilises ça pour à des fins économiques. C'est un peu doy waar quoi tu vois. C'est un peu doy waar. C'est trop doy waar. doy na waar trop.
parce que ay fan émission c'est pas normal. ñuy suul ay bébé. non c'est loolu c'est Tey. tu ne peux pas dire que mais c'est un peu criminel en quelque sorte. Un peu. C'est un peu tu vois. criminel quoi. C'est un peu. Mais c'est mais tu sais que Ndak le problème mooy. Oui. Comment se fait-il que les autorités de ce pays acceptent loolu ba loolu mën a am. loolu foofu la problème bi nekk quand même. naka la autorité yi mën a seetaanee loolu. am na yoo xamante ne bu tàmbalee warul sax àgg. warul sax àgg quoi tu vois. donc c'est doy na waar quoi. mais bon. Ndella Madior bon. ñu ko doon séntu ci avion mu daanu ci saret quoi. Aja Bamba. jërëjëf ci ba rey. nag Ndak. Oui. man moom comme fait constaté nañ ko ba pare. man ci côté contrôle laay wax Sénégal. Sénégal léeg-léeg da nga yaakaar ne dëkk bi amul kubéer. nga ministère de la santé. dafa am yoo xam ne dañ ci war a taxaw. ministère bu ci nekk nag su côté suivi ak contrôle day des lu bëree bëri. suñ jëlee commerce ak industrie. Oui. fan yii yaa ngi dégg ñu naan suukar dafa manqué. suukar ñi ko amagu si néew kilo 700 lañ ko commencé di jaayee. Oui. te état def na ci 53 milliards pour subventionner ko ci produit yi ñu subventionné la bokk. teggi yenn taxes yi. fixé ko à 600 francs ay nit ñi koy jaayee 700 dara mënu gëlañ ci ak fekk. 725 sax. waaw ñu naan ay numéro vert rek ay volontaire nangam ak nangam maanaam ñun daal mën nañ discours jël mesure mais application zéro. fan yi am na lu ba seetlu loo xam ni dañ koy xeeb mais mun na yàq santé nit. mooy boo yi ma gis ñu yor ay ciseaux ak ay kii naan dañuy dagg ay we. moom mi ngi bëgg a yàgg. mi ngi bëgg a yàgg mais IST xam na fu muy jaar. pour nit ñi mën a dégg wax bi bokk. sida. waa ji ñaata nit lay daggal. par jour. te omo rek la koy raxasee te omo nag nañu wax dëgg de mun na dindi bactérie mais rayul virus. IST yeeg MST yeeg yu mel ni sida mun na cee jaar maanaam nit dina xëy fii dem hôpital def prise de sang ñu analyser ko ni ko da nga am MST te xamul fu mu ko jëlee. maladie sexuellement transmissible. sida da cee bokk. sida. syphilis ak ay mbokkam. IST yi. comme les infections itam sexuellement transmissibles. ba léegi tubaab ngeen làkk ba léegi da làkku leen olof. waaw làkku ñu wolof yow continuel Bamba. yaa ngi dégg parce que feebar yoo xam ne dañ ni nit bu amee contact ak sa sang. mais Bamba la ko wàll. léegi sama leen la MSC ñu làkk ma tubaab mais lañ ko wax ci olof. waa léegi feebar la yoo xam olof la. ne waa léegi maanaam jëriñ yu mel ni sida feebar la yoo xam ne ci deret lay jaar maanaam boo daggee bu nit daggee sa yaram. oui ma bàyyil ma ñëw. waaw xam nga dafa am ay Ndax feebar yoo chronique. xamante ni. ndax chronique booy wax ni ay feebar yoo xamante ni maanaam booy sekk ak nit ci jëflante ci wàllum sëy nga koy am bokk na ci li ñuy woowee les infections sexuellement transmissibles. bokk na ci itam VIH sida léegi ci yooyu feebar nag nekkul ni kese dëgg la ci sëy nga koy amee voie bi gën a gaaw mais nekkul ni sëy rek parce que nit ki mën na koo am deretam laal sa deret na am ko mën na koo am utiliser ay produits wala mbir yoo xam ne laal nga ko mu wàll la ko dañu baal ma temps yi hépatite B bi tamit noonu la bëree ci réew mi dégg ngeen. ah te nag léegi. macha allah léegi nag jëriñ. imagine ay boy wër ci dëkk bi yor ay ciseaux ay paaka dagalaate ay we di dagal ay nit yu dul jeex yor benn butéel bu ndaw def ci omo. te xoolal ñi ngi romb nii autorité yi nga tudd nii lañ leen rombee. te ni ñu tànqalee rek seen ciseau. keleng te nag autorité yi bu ñu yaakaar ni autorité. mooy ñi ci kaw taal bureau yi clim de. autorité man maa ngi ko commencé ba ci policier bi nga romb ci bedd bi. service d'hygiène. ñëpp ci autorité lañ bokk. mais yooyu yëpp moo fi am maanaam ñun dañoo néewal Sénégal. xuma maslaa lañ ko teg xuma wóolu yàlla la xuma lan la. dëkk bi ci parce que ma gisee ku koy def dama lay xoolaat. ah man de képp ku ma jege ku ko ci def doo ko defaat moom ndax naa la wax li ci nekk après nag nga jël sa responsabilité. nit dina xëy fi dem hôpital ñu defal prise de sang génne la feebar yoo xam da nga naan fu ma ko jëlee fekk bëgg lu yomb la jaaxaan teg sa ban taalal say tànk naan da ngay pédicure xuma manicure ci mbedd dañuy bëgg lu yomb ñàkk contrôle boobu moo ñu indi lépp jëriñ Sénégal dégg nga fi ay faux médecin fan yee passé faux gendarme fan yi bi mujj am na faux procureur bu ñu jàpp tam biir palais de justice bi la daan xëy